xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara. nit bu àggee foo xam ne mënisutu mel ne moom roy ko dana tax nga gën say morom lii nga wax ni bu fekkoon soxna jaara daane ay ñoom soxna Xadija ak soxna Aïcha seen jamono faat na lañ am weesu na kon doom li mu am waaye daa gëm ne roy waaye lañ gëm ne wa anna al fadla bi yadillah yutihi man yasha te yàlla ci sabab ku sabab lu mu jox la mu daal di sabu ci yoon wa fu wañ fu ñu tudde ku baax tudd ko loolu nag nit da cee war a jàngi xam ne yàlla mi fi nekkoon jamonoy maam Adama alayhi salaam nekk fi jamonoy soxna Xadija ak soxna Aïcha nekk fi jamonoy soxna jaar yàlla ji moo fa nekk ba tey wax ne du sànq jëfi aji rafetal wax ne wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduuna ilaa aalimil ghaybi wa shahada fa yunabbi'ukum bimaa ta'maluun loolu yàlla ko wax loolu ku ko gëm dangay nopp lu xam ne jëfa la war a yor waaye doo wax mukk ne kii kat faat na maanaam karaama gu fi jaaroon la mayu yàllaa ngi ci moom de waaye yitte boo xam ne ci moom la li ci des it ak nag waajtaay moo tax way jur yi am ay sas yu rëy ci seen njaboot li ñu war a njëkk jàng ci soxna si daal mooy ku nga xam ne soxna si ay way juróom yu baax ak environnement bu baax bokk na ci li ko njëkk a dimbale tawfeex suñu borom ñëw dolli ko ca yitte boo xam ji kawe ñëw dolli ko ca waaye baas ba la woon kon yow fexeel ba sa njaboot it bu mu layetoo mukk dañ maa taxawul bu mu layetoo mukk dañ maa tànnalul ay way jur boobaa bu ëllëgee yow sa jaan wàcc moom bu amee bëggee lu baax dina ko yomb jàpp naa li jiitu yi li ñu war a jàng ci dundu soxna si loolu la. xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara bu leen ma tàngam loo bu leen ma tàngal bu leen naxal ndoxum ki leen di tàngal